patriote yi namoon naa leen mbégte jubal jubbanti mais réew mi nga xamante ne bu ñëpp fa jub dañoo war a wax ñu ngi sant yàlla jubal alhamdulilah jubbanti ñu ne waat alhamdulilahi rabil alamin li woon ni na de ndeysaan ndam si yàlla si waxoon na ko suñu kilifa gi tedd gi yàlla na ko yàlla teere ci aljana yi tedd yi muy Oustaz Alioune Badara Ndao suñu kilifa googu waxoon na ko saa Sénégal maanaam li woon ni na te bal bi day tourné fii milliards kenn du ko liggéey biir Sénégal milliards dañ koy njuut njaaj galgal ba jàll ay politiciens yu juddoo ci fen màggee ci fen bëgg a dee ci fen 1900 war nga dërëm ba tey ñu ñuy gëm loolu nekkul loolu jeex na gars yi na xoli féex ñu redresser gérer réew mi defar ko teg ko ci loxo yu jub ñu am patience defar réew mi ba réew mi dàkk sax États-Unis bu ñu nekk nii am na ñu dee ci combat bi am na ñu ci ñàkk seen bakkan am na ñoo xamante ne maanaam ñu ñàkk seen i tànk ak seen i cër ak seen i lépp ngeen fàttali ko lakaramoseli bu doon jóg ay maires yi doon nduggi sax ndeysaan wala ay maires yi doon jaay nduggi 4 heures du matin xam nga di jaay jën dañ leen doon dóor di leen boom di leen maanaam di leen dóor ay lakaramosel xam nga bu ñu mësoon convoqué benn politicien bu mag boo xamante ne moom mooy xam nga seen xalifa muy Ousmane Sonko lépp ay baare moto du daw dara du daw gars yi fàttaliku war na ku ne na xol yi di féex xam nga li maam doon wax rek ñu tàppe xol yi te Sénégal xam ni jóge na xam nga ci biir bukki bi njuur bi sàmba patriote yi fàttaliku de waaw bal bi day dellu bal bi day dellu na xol yi di féex waa kër ñàkk jàmm yi nga xamante ne maanaam toog muy dox la ñu xamoon xam nga wala ki ci nekk xam nga instant corruption bi ëpp na ba ci policiers yi taxaw ci kaw télé bi di dóor marto dañ leen fii bage rang waaw Ousmane Sonko mu sell mi rek ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye suñu président suñu gëm suñu yaakaar suñu lépp biir Sénégal am nañ or am zircon am pétrole am gaz mais da doon féete boor léegi nag tubaab bi nga xamante ne muy français yi dañ naan leen allez là-bas fële ñële